waaw alhamdulillah di wax ni rek màggal bisu juddu yenent bi farata la ci bépp julit rawatina nag ci taalibe bàyyi nga xam ni weer bi bu teroo rek bàyyi dafay ndokkel boppam dinaan aniyan li ibrahima la hilaalun bada li nazirina jamaalu hilaalun rabbi fii jaa muhammadun fa tammanana bushra wa manawalu muy weer woo xam ni bàyyi da ko fonk te muy farata nag ci ñun li tax muy farata mooy yenent bi yàlla moo ko njëkk a màggal moo tax bi nit ñi di andi sikki sàkka naan ndax gàmmu bidaa la ak du bidaa bàyyi dafa wax ni man dinaa andi tettal bu wér bu bàyyi ko ci alxuraan ni màggal bi su juddu yenent bi farata la ñu ne ko mooy lan mooy mën a wa kullan naqsu alay min anba'i rasuli maa nusabbita bihi fuadaka yàlla moo ñuy wax ci alxuraan ne dinaa leen nettali solo yenent yi jiitu ngir ngeen amee ci ndëgër laay ci seen wàllu gëm-gëm bàyyi mu ne bu fekkee ni yenent bi moom mooy soxla ñu nettali ko xibaaru ñi ko jiitu woon ngir mu yokk ci imaanam kon masama la ñun su ma waxee nag rawatina ci taalibe bàyyi mooy bàyyi moom moo ñu wax ni fa lam sawaru ni fil xaqiqati lam yaraw si waa sax si maxbubi bihi natamatu bu ñu porté woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man bàyyi suñ ma porté la woon ci xaqiqa jëm yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñ ak yeneen yoo xam ni wax na ko ci yenent bi yu doy waar yoo xam ni dañuy xamee ni weer wi weeram la kon war na ñu màggal ko te ba tey yàlla moom ci boppam moo njëkk a tagg yenent bi moom moo tagg ay jukkoom yamu fa tagg na xol yenent bi yamu fa tagg na bëtam yooyu noonu yëpp mi ngi ci biir alxuraan fees fa dell kon bu fekkee ni yàlla moom moo tagg yenent bi waaye yamut ak foofu yenent bi sax mu dem sax ba julli ci moom ak i malaakam ba pare digal ñu nañu yéen ñi gëm na ngeen julli ci yenent bi sëlmal ci moom kon dëgg-dëgg yenent bi ku xamul rek moo koy ñàkk màggal kon yàlla nañ ko yàgg di teewee ànd ak wér ak mën ànd ak saa su nekk yokkutee ci lu feeñ ak ci lu nëbbu macha allah Yaay Faydu TV ñu ngi leen di ñaanal bu baax liggéey bi ngeen di def mu jëm kanam ànd ak yokkute mu nekk loo xam ni fépp ci àdduna bi ñëpp dañuy xam chaîne bi di ko safoo ci barke Maam Baye barke Mayra Fall alhamdulillah